asalaamaaleykum àdduna ñu ngi fii tey ci Mbour ànd ak chaîne bi nga xamante ne mooy Barham Yéene TV chaîne bi nga xam ne yéen a ko safoo macha allah tey ñu ñëw fii ci Mbour nag ngir lan ngir ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu sëriñ Baye Cheikh Demba Sy mi nga xam ne moom moo woote le 11 mai incha allah rabbi fii ci Mbour gàmm gu rëy di ci woo mbokk taalibe yëpp di ci woo jullit yëpp di leen wax rek ne dinañ dugg léegi nii ci biir incha allah boole ñu toppee dinañ ànd ak moom waxtaan ak moom ci bés bi comme niñ ko daan defee mu wax ñu bés bi nan la ko waajalee ñan la ko darajalee ak li nga xamante ne defoon na ko daaw tamit dinañ def benn genre bilan bu ndaw waaye moom it dinañu wax digganteem ak Mbour lan moo ko waral ak lan moo ko indi Mbour fii yëpp loolu yëpp dinañ ko waxtaanee incha allah rabbi boole ma toppee. waaw salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo safoo di seetaan chaîne bi nga xamante ne mooy Barham Yéene TV tey nag ñu ngi ñëw fii ci Mbour ngir tegtal leen li nga xamante ne moom lañ baaxoo di def ak sunu soppe bi nga xam ne mooy Cheikh Baye Demba Sy ci bu jëmee ci li nga xam ne mooy programme am bu mag boobu nga xam ne daf koy def fii ci Mbour di ci woo mbokku taalibe yëpp di ko may tamit ñi nga xamante ne ñooy mbokku jullit yëpp waaye balaa boobu dañuy dem ba Medina Mawlana Cheikh Ibrahim nuy ki nga xamante ne moom mooy sunu xalifa muy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass mi nga xamante ne jamono jii moom moo fi teewal ki nga xamante ne moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buñ génnee ci këram dañuy daagu nànk dem ci kër gi nga xamante ne moom mooy kër Cheikh Tidiane Aliou Cissé mi nga xamante ne moom mooy jiite grande mosquée bu Medina Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buñ jugee ci moom ba nuyu ko ba pare dañuy jàll ci rakkam bi nga xamante ne jamono ji moom mooy gérer li nga xam ne mooy jumaa ji ndax ñëpp umpale wuñu ne sunu imam Cheikh Ahmed Cissé dafa yaram bi dafa xaw a jagadi ñu koy ñaanal yàlla au passage yàlla may ko tawféex yàlla yokk kattanam ba delloo ko ci sagom incha allah rabbi kooku nag mooy Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé li nga xam ne moom jamono ji moom moo téye li nga xamante ne moom mooy imamatu gi macha allah ci yor ko yor goo xamante ne yor bu rafet la waaye en même temps moom moo yor kaddu gi nga xamante ne mooy kaddu Medina Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buñ jugee ci moom dañuy dem fa Dakar nuyu fa ki nga xamante ne mooy sunu kilifa Dakar muy Cheikh Mouhamadou Lamine ñu koy wax Baba Lamine moom it ñu koy ñaanal yàlla may ko tawféex yàlla may ko kattan yàlla may ko wér moom it ba li nga xamante ne mooy mission bi ko Mawlana Cheikh Ibrahim dénk ca Dakar mu mën ko yeggali ci jàmm waaye dañuy ñëw fii nga xam ne nag mooy Mbour janook suñu soppe suñu xarit suñu sëriñ Cheikh Baye Demba Sy mi nga xamante ne kenn du ko présenté ci pays bi ndax ay conférence am yi nga xam ne mu ngi koy def waxtaan yi nga xam ne mi ngi koy def ci réseaux sociaux yi mu nekk njariñ ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk taalibe yi sëriñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di la jox kàddu gi ne la nga nuyoo boo xamante ne da nga koy jagleel mboolem taalibe yi waaye nag nuyoo boobu képp ku ko dégg rek xamal ni mboolem muqaddam yi nga xamante ne ñooy muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahim rek labal nañ seen nuyoo ci nuyoo boobu. billahi shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadul amin wa ala alihi wa ashaabihi ghuril mayamin wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah ya himmat shaykhi huduri lana bi hadha al mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari ñu ngi sant yàlla ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ak xalifa amara itlaq Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu ngi nuyu xalifa bi comme ni nga ko waxee xaadimul umma Seydi Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi xalifa saaxibul faydati Tijani di nuyu itam imaamul akbar Seydi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé ak ki nga xam ne mooy rakkam wuutu ko ci imaamatu bi moom Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di nuyu itam suñu xalifa mooy njabootu Mawlana Cheikh Alassane Dème ki ci bopp bi di Seydi Mawlana Mouhamadul Kabir Seydi Mouhamadul Habib ak si Cheikh Abdoul Baqi ak mboolem njabootu Ceerno gi di ci teg itam Mawlana Cheikh Mouhamad Dramé ak Mawlana Baye Ousmane Dieng
ak mbooleem njabootul xasan yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara maa ngi leen di nuyu yéen itam Barhamiennes TV ci seen teewaay fii ak ñun Thiam ñu ngi leen ndokkeel bu baax suñu wëllëre ku baax ndeysaan ak Seydi Omar ñu ngi leen di tagal ci Mbour bismillah. jërëjëf nuyoo bi matale na waaye dafa am loo xam ne rek mënut a ñàkk ndax nit ki boo janoog moom di nga ko laaj ci li nga xamante ne moom moo ko indi fii nga xam ne mooy Mbour ndax ëmpale woo ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahim Faydoom bi tàllal nañ ko ci dëkk bu nekk waaye ku nekk rek dafa am benn dëkk boo xam ne moom lañ lay ràññee moom lañ lay ëpp luñ lay déggee yow nag yàlla dogal ñu xamee la fii nga xam ne mooy Mbour ñu bëggoon xam tuuti rek sa digganteeg Mbour boobu noonu lan moo ko indi. waaw alhamdulilah sama diggante ak Mbour sant yàlla la ak orientation boo xam ne xëy na yàlla moo ñu ko defal ñu ñëw fii waaye man maa ngi njëkkoon a nekk Dakar Dalifort foofu laa njëkkoon a nekk après bi ma fa jógee koo nag ci laa ñëw Mbour ci sababu sama benn xarit bu ñuy wax Mouhamadou Diop mooy Modou Diop moom laa xamante woon depuis Dakar mu ne ma bëgg naa nga ñëw Mbour nga nekk fa di fa woote ci yàlla waaw ndax booba Dakar bi ma fa nekk itam liggéey moom ma fa yóbbu woon waaw bi ma ñëwee fii nag ci laa fi ñëw te fekk li nekkoon sama yéene mooy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim ci Faydoom bi fii ci Mbour ànd ak sama débuté fii ñu ngi doon def commerce waaw ci lañ nekkoon dégg nga loolu ci lañ nekkoon ba keroog ni yàlla dañuy dimbalee mbokk taalibe yi di sóobu waaw mbooloo mi commencé di tasaaroo ñuy def ay jotaay yu fasantikoo waaw waaye daal sababu suñ ñëw Mbour suñu wërleere la Modou Diop moom moo ñu fi indi woon waaw ci ndigalu itam suñu sëriñ ginnaaw bi ñu joxee ndigal ijaaza moom Mawlaaya Baye Ousmane waaw ci lañ fi ñëwee ñu basé wu fii di fi liggéeyal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waaye ñëpp xam nañ nag njëlbeenu faydu moom boo koy taal fenn comme ni koy gars yi di waxee du ñàkk jalaal yetu bu tàng jër boo xamante ne di nga koy jànkonteel waaw ñu bëggoon xam nag ndax installation bi fii ci Mbour ak li nga xam ne nouveauté la muy faydu nit ñi xamuñu ko doon ko dégg ndax métti woon na pour nit ñi ne kii de mu xadamu Baay bu fi ñëw bees la dalal bi nan la woon demee woon. waaw comme ni ko waxee loolu moom du ñàkk loolu aadaay faydu la waaw suñ njëlbéen fii moom xawoon na tar waaw jaar nañ ci ay jafe-jafe yu xaw a metti tuuti waaw maa ngi fàttaliku benn anecdote boo xam ne ndeysaan suñu benn mbokk taalibe dama koy faral di nettali souvent mbokk taalibe boo xam ne ci weeru koor moom duy woor parce que dafa am problème biir waaw léegi nag mu tombeek am benn mbokk taalibe boo xamante ne dama ko sóoboon tarbiya léegi mu ñëw bi mu ñëwee mu fekk mbokk taalibe boobu noonu wóorut mu ngi añee mbaxal mu dem seen kër nag wax ko yaayam ne ko waa kër Baay Demba daal wóoruñu waaye alhamdulilah man moom fekk na maa ngi woor te tudduma ci itam waaye mbokk taalibe fa nekkoon la tudd léegi nag yaayam moom itam moo nekkoon fii présidente kii fans club rajo Dunia bi noonu la wooyee direct rajo Dunia mu wala ñu ñëw ne leen am na benn sëriñ bu ñëw fii nekk fii dajale suñu xale yi naan leen bu leen julli bu leen woor ak yooyu waaw maa ngi fàttaliku benn alxames la woon guddi benn journaliste yi ñëw nag ci guddi gi fekk ñu def guddi àjjuma ba noppi mu mooy poser question naan ma waa yow seen affaire bi num la feeñoo ak affaire yooyu noonu ma ne ko ban affaire ma feeñoo man dara feeñoo ma man taalibe Baay laa ginnaaw bu ma nekkee taalibe Tijaan ginnaaw bu ma nekkee jullit itam taalibe Baay lañ waaw après nag ci lañ waxtaan léegi nag mu dellu foofu ne leen yéen li ngeen ma wax ci kii bokkul ak li ma gis ci moom waaw ak yeneen yoo xam ne xew na ci waaw. vraiment mu nekk lu neex ci xol boo koy nettali. parce que jaar-jaar yooyu dafa bokk ci li nga xam ne tey jii boo toogee sa xel dem ci rek da nga ne
man daal ndekete am na ci lu ma jaar kon li ma nekk nii dafay gën a dëgëral ni lu yàlla gërëm la waaye lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm la waaye lu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu gërëm la waaye lu Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm la waaye tey jii ñu dem nag ba ñëpp gis ni daayira bi mi ngi màgg mbir mi ngi dox li ñu ci laajte rek mooy ñoom gannaaw bi ñu ñëwee ba mos faydu bi yow ban appréciation nga am ci ñoom lal biñ ko découvrir niñ mel ak avant ñu koy découvrir xam nañ niñ meloon waaye ñoom biñ demee ba découvrir ko ban appréciation lañ am ci faydu bi. waaw appréciation biñ am ci faydu bi mooy appréciation bu positive waaw bu positive lu tax bu positive parce que yaa ngi wax ci Mbuur ni mel milieu boo xamante ne dégg nga milieu bu doy waar la li fi nit ñi di dund bakkan daf fiy dund lool te yàlla dafa wax ci alxuraan qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha maanaam texe na ku sellal sa bakkan bi waaye texee dina ku tilimal sa bakkan donc da nga ci daje ak ñoo xam ne dalay wër na ñii àddina rek lañ toppoon àddina rek lañ gëm mu jaral leen lu nekk ñu def ci itam lu nekk mais ça suffit que ñu jël azkaru tarbiya ñu tarbiya ba yàlla may leen fatfu da gis ne dañuy nekk nit ñu normal nit ñu sell nit ñoo xam ne liggéey rek moo leen ñor jaamu yàlla dootuñ yittewooti leneen lu dul yàlla subhanahu wa taala loolu dafay nekk satisfaction boo xam ne gis naa ko ci jeunes yu bëri yoo xam dugg nañ ci fayda bi waaw loolu dëgg njëriñ la te loolu itam mooy islam waaw loolu mooy islam mooy sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baay radiyallahu anhu sunnaa yonent bi rek la jàngale indiwut fii lu fi tumaranke dara wax ne man qaala qad adlaltu fal haqqu shahidun bi anni ma ghibtu nahjuhaati Baay dara wax ne képp ku wax ne man damay réeral nit ñi mu ne man yàlla seedeel na ma ne man nekkuma ku réere yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi li nekkoon yoonam mooy dégg nga yuallimuhumul kitaaba wal xikma yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma daf daan yar nit ñi daf leen doon tazkiya yar seen bakkan yi yaa ngi dégg bañ mën a jege seen borom mu jàngal leen téere yi waaye mu jàngal te alxuraan mu jàngal leen alxuraan waaye mu jàngal leen sharia islamiyya bi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom li moo nekkoon dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu itam mooy dund Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jël nit ñi womat leen jëme leen ci yàlla wal ummatu qasdi fii mu an asuqahum ila hadrati bari rahimi ilahina sama jubluwaay ci umma bi ci xeet bi mooy womat leen rek jëme leen ci yàlla subhanahu wa taala waaye kan moo leen womat ki nga xamante ne wax ne wa saana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla fegal na ma sama bakkan bi duñ ma gis mukk ma jeng jëm ci loo xam ne sharia gërëmut ko kon kooku boo toppee ci moom rek njub rek nga mën a am Baay daal loolu la ñu indil fayda bi itam loolu rek la yaa ngi dégg mooy jël nit ñi sellal seen bakkan yi jégal leen seen borom bañ mën a àgg ci seen borom ñu dindi kiiraay bi dox seen diggante ak seen borom loolu moom mooy fayda tijaaniya ñu gis ni loolu nag mooy dëgg-dëgg jariñ doomu aadama ndax doomu aadama bi li ko sonal dafa bari comme ni ko Baay di waxee mu ne sa bakkan bi bëgg na xeeñ ci lu neex sa nopp yi bëgg na dégg lu neex waaye sa làmmiñ bi bëgg na mos lu neex waaye sa tànk yi bëgg na dem fu neex waaye nee na loolu yëpp boo delloo ci sa borom rek di nga xam ne yooyu yëpp ay ñunux la ay loo xamante ne la jaruloon topp ndax loolu faydu nag loolu moo ko tax a jóg moo tax bu ñëwee ci yow rek daf lay defal tawféex boo xamante ne def ci yow dal boo xam ne def ci yow paix intérieur boo xamante ne dara dootu la sonal waaye da ngay mën a dund à l'aise comme ni ko Papa Ousseynou Niass coobare yàlla doon waxee vivre à l'aise macha allah kon donc faydu bi loolu la daf lay ñëw dimbali la ci sa dundin pour liy diisoon ci yow mën a oyof waaye loolu moo nekkoon mission bi nga xam ne moom ngeen leen indiloon te ba ngeen leen ko indee tamit gis nañ ni njariñ dong moom moo ci nekk ñàkkul nga jekk xam yàgg xam naa ne nga ne ñii war naa leen mën a delloo njukkal moo tax ma sampal leen benn bés boo xamante ne tuddee ko gàmmu delloo leen ko njukkal may ko waa dëkk bi wan leen ne leen ñun résultat bi liñ doon sonn ak liñ doon yëngutu yëpp lii la woon daaw ñëw nañ fi gis nañ macha allah gàmmu gi préparation bi ak li nga xamante ne moo ci nekkoon tey jii booy xool gàmmu dem bu daaw bi ban satisfaction ak ban yan kii nga ciy tiire waaw avant tout ñun suñu gàmmu presque man bi ma ñëwee fii yàggul dama ñëw fii ak gàmm gi ba muy samp benn la parce que man maa ngi fi ñëw le 30 juin 2003
laa ñëw Mbour waaw le 9 avril 2004 moo suñu gàmm gu njëkk fii waaw booba ay fukki nit lañ ak ñaar dégg nga bëriwuñu woon waaw booba lañ commencé def fi gàmm ba jamono tey benn yoon la gàmm gi kii arrêté lañ ko defut mooy ci moment corona bi waaw à part loolu chaque année dañ koy dundal léegi nag vraiment mbiram Baay la mu ngi évoluer bu baax mu ngi yaatu itam wax dëgg yàlla ci ñoo xam ne ñu ngi commencé benn bâche ñaari bâche ñetti bâche yaa ngi dégg ak ay añu jën ak yooyu noonu léegi dem nañ ba macha allah mu ngi gën a yaatu daal alhamdulilah waaw. mu nekk ay souvenirs yoo xam ne yi ñuy fàttaliku la waaye daaw li tax ma metti ci accent comme ni nga ko waxee da ngeen daan def ñaari bâche daaw nag ñu gis ni da ngeen def bâche bu yaatu waaw événement bi nekk benn ampleur boo xam ne macha allah tey jii boo doon xool rek bu daaw bi rek dan satisfaction ak ban kii nga ci doon yëg-yëg nga ci doon am waaw li ma ci yëg mooy rek yokkute ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu te mbiru Cheikh Ibrahim lépp lu la ci ñëwal rek xeeb ko lu tax nga xeeb ko nga war ko xeeb parce que mbiru Baay nekkul lu tuuti te bu la joxee benn denc na fukk wala téeméer yoo xamante ne yow jotagoo ci donc lu ñëw rek waxal hal min mazidin ndax ndolal am na Baay moom waxtu nekk moom sëriñ la mu ngi ci buntu yàlla bi mu ngi wax wa inna ladayna mazid ñun am nañ ndolal léegi nag kon comme moom à tout moment mu ngi am ndolal yow lu ñëw sa kanam rek après loolu da nga ko multiplier par 0 ne daal du lii am na leen lu ñëw waaw donc bâche bi rayon na alhamdulilah waaye ñu ngi yaakaar beneen peut-être bu ëpp boobu ren ak mbooloo mu ko ëpp itam ak ñoo xamante ni ñoom ñoo koy taaral ak kii ndax mbiru Cheikh Ibrahima la. macha allah kàddu yi rafet na li nga wax moom noonu la ndax mbiru Mawlana Cheikh Ibrahima mbiru yàlla la rek. te ku xam mbiru yàlla nag. xam ne mbiru yàlla moom amul tànku ginnaaw tànku kanam la yam. waaye ku xam mbiru yàlla tam xam ne mbiru yàlla lu taaru la. ndax daaw gis nañ ci taar boo xam ne. macha allah rafetlu nañ ko trop. waaye ñu ngi jëm nag ci. bés bi nga xam ne moom moo ñëwaat. muy le 11 incha allah 11 mai. tey jii buñ doon wax sëriñ bi fan lañ toll ci wàccaay bi. waaw wàccaay bi comme kal aada rek comme niñ ko daan waajee rek. waaw di waajal gan ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw. wali yàlla yi ñu teeru leen comme ni mu waree suñuy sëriñ. ñëpp ni ñuy ñëwee rek ñu teeru leen. dégg nga li nga xam ne moom lañ am suñu hadiya bi ak lu mu néew ñu teeroo leen ko teralee leen ko leneen li ci des mooy di soññu mbokki taalibe yi ci yokku yitte bi waxtu wu nekk lu tax parce que li ñuy def nii non seulement màggal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te ci buntu baay lañ ko amee waaye teral itam suñuy kilifa lañ teral suñuy sëriñ lañ teral suñuy gan te loolu sunnaa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ko jàngale man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu képp ku gëm yàlla gëm bési penc na nga teral sa gan kon gan gi ñuy teral loo ko defal rek yow yonent bi nga roy ndigal yonent bi nga topp su boobaa da nga ci gis dooleeku jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moo tax loolu moom dinañ ci def suñ kéemtalaay kàttan incha allah waaw. gàmmu gi nag ku wax gàmmu gi wax yéen ñi nga xamante ne da ngeen bootu ci waa kër Thierno Alassane Dème comme ni nga ko waxee sànq. ñan ñoo nar a taxawaayu gàmmu gi ci siira ci lan lañ fa mën a xaar tamit ndax day am conférence. ndax bon yan déroulement bi nag dëgg lan la mën a nekk programme bi incha allah. waaw programme bi li ci jiitu mooy aljuma ji dinañ def comme niñ ko xamee aljuma tijaan dinañ def wazifa jiital wazifa teg ci zikrul jumaa loolu daan nañ ko ànd chaque année suñu doomu sëriñ Seydi Ali Harazim Barada Dème moom lañ ci daan àndal ak mboole mbokki taalibe yi après bu zikrul jumaa bi jeexee ak yooyu dinañ def conférence ki koy def nag ren mooy benn muqaddam ci hadra bi nekk ca Ziguinchor Sidi Yahya Ndiaye moom lañ tànn mu waxtaanal ñu ci thème lu Baay wax ci yonantu
waaw thème la boo xam ne nag xaw na yaatu waaye am na yaakaar ne moom mën na ci waxtaan. waaw après zikrul juma boobu ak conférence bi ñu bàyyi ba samedi bi incha allah ñu teeru sëriñ bi Baye Ousmane Dieng dégg nga ak suñu yeneen sëriñ yi nga xam ne ñu ngi ñëw Baye Ousmane à partir de 13h dañ ko teeru 13h 14h léegi buñ noppee après bu ñu añee buñ demee ba après timis bi am nañ conférence ki ñuy defal conférence mooy Mawlaa Cheikh Mouhamed Dramé xadimu Hadratul Hasani moom mooy def conférence bi incha allah waaw à part loolu après loolu nag guddi gi ci la sëriñ si di ñëw dégg nga Cheikh Mouhamadul Kabir Cheikh Mouhamad Habib dégg nga Cheikh Omar Cheikh Abdoul Baqi dégg nga waaye Cheikh Abdoul Baqi mooy taxawee gàmmu gi naka jekk moom moo ko sos depuis 2004 ba jamonoy tey moom moo koy def kenn mësu koo def ku dul moom moo koy taxawee incha allah waaw. macha allah donc ku dégg programme bi xam ni programme bi riche na ba pare. ndax li ñu wax ne organisation feeñ na ci. man li ma ci gën a neex mooy conférence bi nga xam ne décalé nañ ko ci vendredi bi. def ci xadaratul juma. def ci li nga xamante ne moom mooy zikru juma def ci wasifa waaye tamit dugalaale ci li nga xam ne conférence la boo xam ne thème bi rek jar na déplacé wu thème bi rek gàmmu la ndax waxtaan ci Baye ci lim bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Baye ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek doyoon na gàmmu waaye boo ñëwaatee samedi ñu defaat beneen conférence dénkaat ko ki nga xamante ne ñëpp ràññee nañ ko muy Mouhamadou Dramé ñëpp xam nañ ko kenn du ko présenté loolu rek doyoon na nee naa bés waaye ñu demaat ba ci guddi gi ñu jëlaat ki nga xamante ne doom la ci Thierno Alassane Deme bi nga xam ne mooy suñu sëriñ mu war a def gàmmu gi war a waxtaanee li nga xam ne mooy siira bi loolu rek doyoon na gàmmu kon gàmmu gi daal ci li ma leen mën a wax ci lu gàtt képp ku ko tardé xam ne tardé nga gàmmu dëgg waaw gàmmu dëgg moo tax nag képp koo xam ne yàlla mën loo na la ko vendredi na la fi fekk incha allah nga ànd ak ñoom ba samedi bi nga xamante ne fa la programme bi di terminé incha allah rabbi ñëpp ànd ci bëggee ci ndax ñun bàyyi lii rek la ñu bàyyil mooy lan mooy màggal ak tatagal li nga xamante ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku wax programme wax ay parrain ak mobilisation boo xamante ne daf ci war a ànd tey jii buñ doon wax ci parrain yi ñan la sa xel dem ci ñoo xamante ne bàyyi nga leen jox nga leen bés bi waaw parrain yi man na xam naa jàpp mu ñëpp comme dafa am organisation boo xam ne mbokk taalibe yi ñoom ñoo ci ne waaw waaye daal jàpp naa ci kilifa bu mag kilifa diina bu mag doomu Serigne Fadilou Mbacké doomu Serigne Touba di Cheikh Ahmad Rafaay Mbacké dégg nga moom lañ ko parrainé ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci dégg nga ak marraine bi ci nekk man nag jàpp ma seen tur mbokk taalibe yi ñoo ki organisé noonu waaw waaye moom daal jàpp naa ko ci en tant que kilifa waaw. Vraiment parrain boobu moom ba ma ko déggee sama xol dafa sedd ndax borom xam-xam la te it méngoo na ak li nga xamante ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di tàggat ndax nit ñi dama leen wax rek ne leen faydu sultan dama leen koy wax du dara lu dul rafetal sa diine rek donc képp koo xamante ne ay waxtaanam ak ay mbiram ay doaawam yëpp pour rafetal diine la kooku boo ko tuddee bés bu toll nii bés bi mooy wàccee nga bés bi wàccu waayam vraiment ñu ci kontaan bu baax a baax kooku nag soo ko tuddee tudd nga parrain yëpp parce que moom rek mën na yóbbaale parrain yëpp géew léegi nag ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy appel bi nga xam ne yaa ngi koy def taalibe yi pour bés bi jox ko gëddam jox ko akam fan lañ ci toll ak lan nga leen di wax fi mu ne nii waaw li may wax mbokk taalibe yi rek mooy ñu yokkaat yitte bi yokkaat góorgóorlu bi waaye yokkaat itam dëggu bi ak mbëggeel gi ndax Baay radiyallahu anhu dafa wax ne la yanaalu maa indana illa bi sidqi wal mahabbati li nekk ci ñun kenn mënu koo jot du ci dëggu ak mbëggeel waaw donc nit ci dëggu ak mbëggeel ci ngay jote sa càkkuteef suñ sëriñ Mawlaa Cheikh Alassane Deme itam loolu la waxoon dafa waxoon ne taalibe ñaari mbagg la am yu muy naawee mu ne mooy dëggu ak mbëggeel waaw dëggu ak mbëggeel nag kum nekk ci moom waxtu nekk war nañoo gis sa évolution ci lu mu mën a nekk waaw parce que boo dëggoo dégg nga dëggu bi itam ànd ak mbëggeel dina la xiirtal
nga def li nga xamante ne moom mooy échelle bi tax suuf yi di jot càkkutéefam ndax dëggu ak mbëggeel fu ñu daje fu nekk rek xitma lay jur te suufiyanke wax nañ ne xitmatul muridu sulamul muraad maanaam taalibe buy liggéeyal sëriñam loolu mooy échelle bi ko yéegee pour mu jot càkkutéefam dégg nga te waxaan nañ ba tey man sabatat wilayatuhu wajabat xidmatuhu képp koo xam ne wilaayam sax na kooku jar na liggéeyal te ñëpp xam nañ ne wilaya Cheikh Ibrahim dégg nga tey la gën a sax Cheikh Ibrahim mu ngi làqu en 75 waaye tey la wilaayam gën a sax tey la fi gën a nekk ndax tey la mëdadam gën a exister nit ñaa ngi fannaaw di àgg ci yàlla te yàlla mustamay wali yàlla dégg nga lu mel noonu dégg nga kon kooku jar na liggéeyal suñu dund gi yëpp jar nañ ko koo jox dégg nga ngir liggéeyal ko incha allah maa ngi ci woo mbokk taalibe bi yëpp di leen ci soññu kenn ku ne bul denc dara waaw bul denc dara lépp lu am jox ko baay wali yu suuf la dégg nga boo ko joxee benn daf la koy multiplier fukk yaa ngi dégg jikko yàlla la yor wa man yuqridillaaha qardan hasanan yudaa'ifu loolu la yàlla wax man ku ma lebal bor bu rafet dama koy multiplier dama koy fulandi dégg nga jikko boobu la yor radiyallahu anhu kon maa ngi ci woo mbokk taalibe bi yëpp ñëpp nañ ci def seen yitte incha allah. vraiment appel bi am na solo. li nga wax defe naa taalibe yi bu fekkee ni am nañ nopp bu normal bi dégg nañ wax ji ndax du moom moo leen xëcc ci boppam waaye daf leen wax ci buntu njariñ bu ëbbeeku mu bëgg rek ngeen jariñu yéen ñëpp te jamono bi ñëpp jariñu lañ bëgg ñun ñëpp suñu kërti yeeg suñu kërti yeeg lépp pour jariñu rek lañ bëgg ku la jël rek bés nag bésu jariñu may la ko li la war mooy nga xiirtati ci sa bopp def ci sa yitte sa alal du ko fekkee sa temps du ko fekkee waaye sa énergie tamit du ko fekkee waaye ñun dafa am loo xam ne ñun waa Barham Yéene TV dag ñu koy defal chaque année ci koor budul koor sax dag ñu koy defal muy ay conférence yoo xam ne dañ koy enregistré di ko jàllale ci chaîne bi tey nag vraiment mu nekk sa bés waaye tamit mu nekk bés boo xam ne dañ ciy profité pour wax la suñu mbégte bu nga xam ne am nañ ko vraiment ci li nga xamante ne yaa ngi ñu koy liggéeyal muy waxtaan yi nga xamante ne yaa ngi ñu koy defaral koor gi ren rek liñ jot ci ay retour ci waxtaan yi ci appréciation yi kenn xam nu mu toll vraiment ñu ngi la ci jaajëfal di wax rek ne mbir yi nii rek la bàyyi xam-xam la indi bàyyi ay téere la bind bàyyi fi bàyyi dellu ci yàlla rek la indi ak bëgg sëriñam muy Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ak bëgg yonent bi nga xamante ne moom la ñu yàlla jagleel nañu boo leen bëggee ma bëgg leen yéen ngeen bëgg yonent bi mooy tax ma bëgg leen kon donc suñu amee sëriñ boo xamante ne dundam bi yëpp loolu la ko def comme ni nga ko waxee yéen ngeen nekk ay waarisam nekk ay ambassadeur am nekk ay taxawaayam li leen war tamit mooy ngeen jàllale li nga xamante ne mooy loolu te gis nañ la ci vraiment di la ci félicité bu baax a baax ni yaa ngi jëflanteeg li nga xamante ne moom la bàyyi woon fii à travers média bi nga xamante ne mooy Barham Yéene TV nga ci jàllale darsu yu am solo mbokk taalibe yi di ko déglu ñi ci xamuloon ci tarixa bi sax buñ dégloo sax waxtaan ci tarixa bi dina tax ñu gën a am yitte waaye dinañ gën a xam fan la ñuy teg seen tànk ak dinañ gën a xam liñ jàpp lan la parce que ñu bëri ñi ci tarixa bi mais am na ci yu bëri maîtriser wuñ ko waaye bu ñuy déglu sa émission yi nga xam ne yaa ngi koy jàllale ci Barham Yéene TV vraiment dañ ci gis seen bopp ñun nag waa Barham Yéene TV vraiment kontaan nañ di inciter yeneen muxadam yi ne leen mbir mi nii rek la du lu ñuy denc du lu ñuy def dara waaye lu ñuy présenté la Baye Niass lu ñuy présenté la Limindi lu ñuy présenté la donc jëflante boobu nga xamante ne yaa ngi koy jëflanteeg Barham Yéene TV ñu ngi ci gërëm bu baax a baax di la ci sant kaddu yi Omar dafa waxoon pour ma yeggal la ko vraiment wax la ne kontaan nañ ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko ànd ak Barham Yéene TV di ko liggéey xanaa ñu wax la rek lan ngay wax waa Barham Yéene TV di leen sant di leen gërëm Barham Yéene TV ndax njort bu rafet rek ngeen am ci jaamu bi yàlla du xam-xam bi moo ni toll te itam romb na ay borom xam-xam yu bëri dégg nga ñoo xam ne ñoo ma sut aloo fuuf mais mu ñëw ci man te li ma wax gëm naa itam am na ñu ma ko gën a xam fuuf yaa ngi dégg te fekk ñu ngi ci kër yi feeñaluñ seen bopp kon loolu mbaaxu Omar rek la dégg nga ak bëgg a fësal jaamab yàlla loolu du mën ñun lu dul remerciement bi ci ñun lay ñëwaat ñun ñoo ko war a jërëjëfal ci jëf ju rafet bi mu def waaye ci njortu bu rafet bi mu def ci jaamab yàlla waaw loolu daal ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm jotaay yooyu itam nga xam ne defoon nañ ko ci bu amee lenn ci njuumte ñu ngi ci jéggalu parce que nit
kii wax moom mooy juum waaw parce que nit dina toog di wax fekk yow ki nga jàkkaarlool ngay wax ak moom moo la gën a maîtriser fuuf yow la ngay wax yaa ngi dégg mën nga dem ba juum mu xam ne kii dafa juum mais peut-être compréhension yaa ngi dégg ak xam ne wax dëgg yàlla kuy wax mooy juum yaa ngi dégg mu bàyyi la noonu ci biir ba noppi nag mu rafetalal la ko apprécier wane la li ngay def rafet na nangam te fekk am na njuumte ci biir loolu mooy dëgg-dëgg mbaax waaw kon ñu ngi gërëm vraiment mbooleem mbokki internet yu Barhamiennes TV dégg nga ak ni ñu mayee chaîne bi doole yaa ngi dégg yal na yàlla fayante ñoom ci lu baax waaw ñu ngi gërëm Seydina Omar waaw ñu ngi lay gërëm yow itam à tout moment ñu ngi gis yaa ngi ci côté am di ko jàppale ci émission yi yeeg ci lépp yal na yàlla gërëm seen taxawaay ak seen liggéeyal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yàlla yokku ko bi jaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi jaay Cheikh Ibrahim bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam vraiment mbokk yi lii lañ fi ñëwoon Mbour bu nekk ay kàddu yoo xamante ne dañ ñëwoon taataan ko suñu sëriñ suñu soppe koo xam ne kon sopp la vraiment bu ñu wax ci moom sax xëy na dañu foog ne dañuy ëppal waaye mbëggeel gee toll noonu ndax moom it fi mu teg tànkam moo tax it ñun ñu gis ko soppal ko suñu bopp xam ay taalibeem yoo xam ne tamit xam nañ leen ci Dakar ñu nekk ay nit ñu yaru ay nit ñu baax ay nit ñu am ëdëb ak nit ñoo xam ne ñu bëgg yàlla lañ ku ci mel ni Rachid macha allah suma xarit la suma soppe la maa ngi koy ziare moom it di ko ndokkeel bu baax a baax di ziare suma xarit suma soppe Malcolm moom it suma xarit la ku baax ku bëgg Baay Ñas ku mën a teewal Mawlana Cheikh Ibrahim programme buñ am Dakar bu ko jotam mayee da ngay gis dafay ñëw vraiment jëmmal li nga xam ne moom mooy bés bi waaye damay gërëm suma jinne caméraman bi suma PDG mi nga xamante ne man dama koy wax ma ne ko li ma dal moo la dal moo tax maa ngi yow ñu mën a ànd dañu doon wax ne ñu yéen kenn mën leen ràññee ci pays bi ndax kenn xamul fan ngeen bokk yéen fuñ tourné ñu ngi leen di gis fu nekk ñu ngi leen fay gis waaye loolu dafay wane ne rek seen liggéey moo rafet waaye tàggat bi ngeen ñu tàggat ci yàlla tàggat ñu ko ci faydu bi moom moo wér ci ñun moo tax ñu mën a def loolu yëpp ku nekk rek fuñ dem rek da nga naan foofu lañ bokk fuñ dem rek da nga naan foofu lañ bokk te loolu tawfeex la maa ngi koy gërëm bu baax moom suma directeur général PDG président directeur général sax laa ko tuddee léegi yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla yokku ko yàlla indi matériel yi yàlla def Barhamiennes TV nekk chaîne boo xamante ne chaîne bu incontournable lay doon ci li nga xam ne mooy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim yow it sëriñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax waaye tey jii buñ doon wax rek sëriñ bi lan ngay tëjee pour ñu mën a waaw li ñuy tëjee xanaa di woo ñi ñëpp ci bis bi képp kuy jullit waaye képp kuy nit rek parce que même boo dul jullit mën nga ñëw fii nga daje fekk loo xam ne daf lay def ngay jullit nga jëriñu dégg nga kon képp kuy nit rek woo nañ la ci jotaay bi képp kuy jullit bal képp kuy tarixa kuy taalibi tijaan waaye rawatina ñii nga xam ne ñooy ay taalibi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga di jëlaat encore ndigal ci xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim ak xalifa Cheikh Mouhamadou Kabir di xalifa Cheikh Hassan Deme dégg nga ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay rakkam dégg nga di woo mboolem jullit ñi waaw ñëpp nañ ñëw dégg nga bisu sant yàlla la bisu nangu ñaan la ndax wali yàlla yi fii daje yaa ngi dégg hum qawmun laa yashqaa bihim jalisuhum ay nit lañ ñoo xam ne kenn du toog ak ñoom nga texee di waxtu woo toogee ñoom rek da ngay texe ci côté yëpp nag ci soxla yeeg ci lépp rek su ko defee ñu ngi ci woo ñëpp bisu njëriñ la allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqq qadri muxtaari azim képp koo xamante ne dégg nga appel bi rek ñu ngi lay wax ne la yëgle bee ngi noonu sa invitation mi ngi noonu ñu ngi lay woo ci guddi gi nga xamante ne mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam le 11 mai à partir de 22h waaye lu jiitu loolu vendredi dana am li nga xam ne mooy wasifa waaye dana am li nga xam ne moom mooy zikar juma waaye dina am tamit li nga xam ne mooy conférence bi nag thème bi rek jar na déplacé wu mooy lan mooy mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc bés baa ngi noonu riche na ba toppi li ci des mooy ñëw rek consommer ko incha allah rabbi te sera consommable sans danger comme ni ko gars yi di waxee macha allah ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp di gërëm chaîne bi nga xamante ne mooy Barhamiennes TV di wax rek ne bu leen fàtte nag abonné ndax chaîne nag abonné moo koy doxal boo leen demee ci chaîne bi ngeen abonné incha allah lépp loo xam ne Barhamiennes TV mu ngi koy liggéey rek di ngeen ci jot incha allah rabbi kon mbokk yi jërë ngeen jëf li lañ leen indiloon di kontaan bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf